xam nga nangam ferme 6 mois ferme bi moo def effet Ardo lenn képp ko tax a daw lenn xam nga nangam source yi moo taxoon mu bind nangam source yi nangam kees moo taxoon mu bind ci page Facebook am waaye ci diggante bi mu ko bind 6 mois ferme dafay am di 6 mois ferme amee looloo tax mu yoxo su daw waaye ma ne ko daw Ardo réer na du fi amee Abdoulaye Ndiaye moo la gën a dangaam lu nekk la doon wax ba ñu ko woowee demul yàkkamtiwuñ ko dañ na ko sàcc bu dul raw nga dañ na ko niib dugal ci kaso bi dóor ko 6 mois ferme procureur demandé 3 mois ferme 6 ba def ko 6 mois ferme loolu ci boppam mooy lijjanti gaa yi te Ardo Gningue ku réew la barke alxuraan Ardo Gningue ku réew la saaga ci page Facebook am la def boole ko Abass Fall ak président Ousmane Sonko ne leen saa daal leen koy këlki nag ne leen saa bu ngeen xëyee ci weeru koor bi jël leen benn nga xam ne Ardo saa bu xëyee saaga na président Ousmane Sonko ak Abass Fall lii la def ñooñu nag ku mel ne Basir Fafana toog ci plateau bi naan porte plainte yi mu def ci 1000 milliards yi moo tax ñu convoqué ko waxoo dëgg Fafana dangay fenn waxoo dëgg waaw yow ak Ardo Gningue yéen a yam te benn ci boppam lañ leen di jàpp dóor ci kaso bi te bal du tàkk xat du yëngu grenade du yëngu barke alxuraan fii ci Sénégal moom da ngeen yaru ci nii wala ngeen yaru ci nee wala da ngeen àbbu njool mi daw génn réew mi di fa wax la ngeen fay wax waaye fii ci biir réew mi moom reewande gi du fi am insha allahu rabi dàkk na waaw loolu daa war a leer ma ne ko daw taxuta raw Ardo daw taxuta raw waaw atu réer na Ardo réer na waaye Ardo moom dana feeñ insha allahu rabi rëbës nga jëm mënoo ci fukki dërëm parce que da ngaa réew sa saaga waaye nii ci Facebook bi nga ko teg ñépp di ko gis nga ne fii ba koor gi jeex président Ousmane Sonko ak Abass saa bu ñu xëyee nangam barke alxuraan lii la bind ci page Facebook lii la bind yii nag sëñ bi li tax mu daw mooy nangam ferme yii 6 mois ferme yi Ablaye Ndiaye jii moo tax mu daw looloo waral ñuy wax ne gis nga bis bi justice bi defee liggéeyam jël ay matuwaayam jël responsabilité am barke alxuraanu karim léegi reewande gi dakk parce que ñii ñemewuñ tëj leen ci néeg ren ñemewuñ ko asama kaso parce que moom boo xoolee Ardo li tax mu changé position bi ko Macky Sall tëjee ba génnee ko ci la ñëw rangé wu ci ginnaaw Macky Sall ngir ragal kaso léegi nag bi mu gisee ay nangam surgé jàpp la bàyyi la yooyu taxoon muy bandilu ak a réew-réewlu waaye bi mu gisee ne tëj nañ Ablaye Ndiaye 6 mois looloo waral mu àbbu njool mi daw ba pare fayi téléphone am waaye loolu du lu ci génnee foo mën a nekk dees na la luqarti parce que sa saaga wi ñaaw na bon na xamadi na